yalla mom ñi nga am yaakar waye it kenn ñewugul quoi ñi ngi ñew benn benn rek mais pas tellement waaw ñi nga am yaakar na xañ na dal suñu démé ba ci kanam ba dernier moment mëna am dal xamna né mëna dox quoi xam nga problème bu su mom da ngay yënd rek tak du lo xamné da ngay jël pour lanen wala lanen ka mën nga bayyi sax ba ay 3 jours 4 jours ba 5 jours ba une semaine lañu commencé di jënd dal na comme si walu plaqué lañuy yëngu mom si lañu mëna wax ndax xamna né plaqué et comme luñu lako waxé rek suñu démé dal ba dernier moment en général lay ëpp ñu luñu jënd quoi su déssé day ay 3 jours ba une semaine dal yu mel non dal à peu près waaw waaw lepp lañuy jënd na comme lu démé ni ki collier ak montre ak jaara nopp ak jaara baram ak ak bracelet comme si yu xéddo ak walu takay dal ñom wax deug yalla yépp mom moy jaar dal waaw même ba ci walu parfum ak yoy sans yoy yépp sax dañ koy jaayal yoy yépp dina jaar dal wa dañ jaayal ay parfum sambour ak yu mel non bari na ay model ba ci ki hit parfum sambour ak parfum yaram ak yépp ak biso yépp dañ koy jaayal waaw yoy yépp da fay jaarit wa événement bi xama rek diñ ko doon gisé rek lañ ko gisé wa xama rek ñun mom liggéey lañ gëm wa dox yaakar na ci lañuy suturo ci lañuy défé suñu lepp wa di ci sant yalla bu baaxa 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 baax waaw waaw giliyay ñong leen di gis ñogi ñew bu baax ñogi ñew xama rek comme d'habitude ñogi ñew wa waaw modde tabaski bi de xama rek giliyay mom ñom mod bu ñew rek ñom ci lañuy far di duggu quoi wa arène ban mo xew wa VIP IV waaw ak jipirie ak perlasie ak yoy yep non man duma tardel ñew kenn parce que man damay jël luma atane wa duma jël luma atanut wa damay jël lu yem rek